daanaka Makka ak Madina après chaque julli pratiquement après chaque julli dañuy julli mooy que ni ay néew après chaque julli muy suba tisbaar takkusaan timis da ngay après chaque julli pratiquement dañuy julli mooy ci ay néew dañu naan salaat mooy salaat janaza. léegi yan nooy ñaanalee mooy que ni lan la ñuy wax lan la ñuy ñaan mooy que ñeenti allahu akbar la ñuy def da ngay allahu akbar ñeenti yoon. donc li ci njëkk mooy ku nekk nu dem góorgóorlu jàng mooy que ni nan la ñuy ñaanalee ay néew nan la ñuy ñaanalee néew booy julli def salaat janaza lan ngay wax lan ngay ñaan nañ dem jàngi ko nañ dem wuti téere bi tudd xisnul muslim mooy la citadelle des musulmans nga dem jàng ko ñaan yonent bi jàngale sallallahu alayhi wasallam nooy protéger sa bopp macha allah looy war a wax looy war a jàngal sa njaboot pour ñu protéger wu booy tukki avant ngay tëdd macha allah ba nu ñuy sang nu ñuy jullee néew ñaan bu ñuy ñaan ñeent allahu akbar la bi ci njëkk da ngay jàng suratul fatiha comme sooy julli suratul fatiha ñaareel bi nga jàng salaat ibrahim yi allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim comme booy julli ñetteelu allahu akbar bi nga daal di ñaan mooy ñaan yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam en attendant nga koy mokkal yaa ngi Makka wala yaa ngi Madina di assister ci julli kon mun nga wax allahumma ighfir lahum warhamhum wa aafihim wa'fu anhum wa adkhilhum aljannata wa qihim adaban naar ya rahman ya rahim ba mooy ñetteelu takbir bi ñeenteel bi ñu suñ ne allahu akbar après dañuy tourner côté droit ne asalaamaaleykum wa rahmatullah kon nañ dem jàngi ñaani lii dama ko joxe rek en attendant pour débutants yi ak débutantes yi incha allah yal na yàlla nangul ñu jéggal ñu ñun ñëpp yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna ci yërmande musal ñu safara amin ya rabbi